bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratul mutaffifin saaru way masaliya saaru way peese ci baskil bu baaxut saaru ñuy yàq balaas saaru ñuy njar am soow ci ndox di ko jaay saaru képp kuy jaxase lu baax ak lu bon te di koy jaay ci péréb lu baax saaru kuy nëbb ayib bi li ngay jaay ndax mu jar nga ndax aji jënd ja màkk la wàcce waylun xurwa ca safara lil mutaffifin ñeel na ñoo ñuy mësal ak ñëpp ñi ma tuddoon foofu mu misaal mu ne lazina mooy ñëpp ñi nga xam ne rek isa taalo bu ñu nattee ala naasi waral nit ña yastawfuuna ñu matal ko mooy bu ñuy nataal li jàmbur mu jëm si ci ñoom ñu koy jënd day mat sëkk buñ koy peese ba ta daanoo waaye wa iza kaaluhum buñ leen nattalee nag di leen nar a jox aw wazanuhum wala ñu peesel leen yaxsuroona ñu wàññi ko buur ne àllaa yadunnu ndax jóor tuut ulaayika ñooñu ne annahum ñoom mabuusuuna ñu nar a dekkal lañ li yawmin ci bés boo xam ne azimin aji màgg la yow ma yaqumu bés buy taxaw naasu nit ñi li rabbil alamina ca kanam borom bindee fi boobu laa wax kallaa dëgg inna kitaabal fujjaari naka téeréb kaccoor ya la fi sijjiin ma nga ci sijjiin ñun xamun sijjiin mu ne wa ma adrak lan moo la xamal ma sijjiin mu ne kitaabun téere la marquumun bu ñu bind boo xam ne foofa lañ koy def ca suufa suuf comme niñ ko jànge woon ci gannaaw doomu aadama bu ko sukkuraat ñëwalee foofa rek lay xam fan la jëm bu fekkee dafa bokk ci ñi nar a texe moom may nar a dee day xulli bëtam di xool nit ñu bare bari weex tàll wër ko sol yu weex moom rek koy gis moom mi dee xamul ñi lan la ñuy wër mu leen di xool ci boor bu nekk ba yàgg rek malaaka mi war a yore roxo gi dal di ñëw indi benn serviette bu nooy jëlee ko aljanna bu xeeñ dal di jël roxo ga teg ko ca lëmas ko ca gaañ yi sol yu weex yépp topp ko asamaan suñu dem ñu ubbil leen ñu naan kan la ñu ne diw doomi di wooyee ko tur wu gën a rafet ci tur yi ñu ko daan wooyee ci àddina ba ñu dem ba ci asamaan yi juróom-ñaar yàlla ne dugal leen roxo googu ci illiyin loolu lay wax si noonu waaye bu fekkee dafa bokk ci ñi nga xam ne wala iyaazu billahi ay malaakaay koy ñëwal yu sol yére yoo xam ne yu raglu la toog yére itam xet goo xam ne gu naqari la bu xoolee fu bëtam yem mu di leen xool su ko defee ki nar a dee da leen di xulli boole kam tiit xet googu ñëpp lay xeeñ ba mu des jinneeg nit ba yàgg rek malakul mawti ñëw dal di féq roxo gi lëmas ko ci mel ni mbàjj moo xam ne kawari bëy lañ ko rabbee mu ñaas ak xet goo xam ne gu bon la ñu dal di ko téye malaaka yëpp dal di ca topp asamaan suñ ñëw bëgg fëgg rek kenn du leen ubbil moo tax mu ne ñoom duñu dugg duñ leen ubbil abwaabu sama xatta yalijal jamala fi samil xiyaat kenn du leen ubbil bunti asamaan su ko defee ñu ne foofu du yoon wi ñu dellu si ci suuf nag yóbbu ko ci jaxiim yóbbu ko ci sijjiin dal fay bay roxo ga mu di fa xaar loolu lay wax ne ñoom ñële ñoom fee la ñuy nekk ñoom fujjaar yi ñooy nekk ci sijjiin wa ma adraka ma sijjiin kitaabun marquum waylun mbugal yow may sin keroog lil mukaddibiina ñeel na way weddi ya lazina ñi nga xam ne yukaddibuuna ñi ngay weddi bi yow mi diini bés pénc wa maa yukaddibu du weddi bi ci loolu illaa kulla mu'tadin lu may jëpp aji tooñ aji jéggi dayo asimin ku di aji bakkaar iza tutla koo xam ne ndem def na jàng alayhi ci moom ayatina suñu alquran qaala mu ne asatirul awwalin nar imaam yi jëkk yàlla kalla ak jajj ballu fi nekk raana sax na ala qulubim seen xol ya maa kaanu lañ nekkoon yëg si boona di fàggu ko raana fi'lu maadi la masdar mi mooy reynu
mufassiroon yi dañ ne nit ki buy bëgg a def lu neexul yàlla day am lu ko naan di koy tere naan bu ko def bu fetteerloo def ko moo yàlla googu dañuy jël benn tomb bu ñuul tomba ko ci xolam bay buy defati loo xam ne neexul yàlla ab safaan la conscience bi tere ko mu lànk bu ko imaan bi tere mu lànk bakkan bi lëng mu defati ko ñu jëlati tomb bu ñuul tomba ko ci xol bi mu ne tomb yu ñuul yooyu bu ñu baree ci xol bi kooku mooy reynu su ko defee ñu dal di gëndalikoo nit kooku conscience am dal di xaru kooku nit aw yiw dootu ko def ab safaan rek dootu ragal dootu rus lu nekk mu def moo tax yonent bi ne boo rusut da nga def lu la neex moo tax mu ne bal raana looloy reynu sax na ala qulubihim ma kaanu yaksibuun kallaa dëgg innahum ñoom ñooñu am reynu ñoom la mahjubuuna ñu yiir lañ yawma izin keroog an rabbihim ci seen borom ku yàlla yiir boppam rek nga dem safara moo tax mu ne kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun même ñiñ ko yiir ci àddina yawmal qiyaam buñ naree dem aljanna duñ leen yiir seen borom waaye ku yàlla yiir sa borom ci àddina ak àllaaxira bu la yàlla iiree boppam rek su boobaa nit kooku wal iyaazu billah moo tax mu ne suma innahum ñooñu ñu yiir la saalul jahim way jaaru lañu safara suma yuqaalu toppa defi wax ne haza lii day lazi mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukaddiboona di weddi bi ci loolu kalla ak jajj inna kitaabal abraar boo waxee kitaabal fujjaar fu mu nekk kon it liñ doon nettali léegi kitaabul abraar téer bi ñu baax ña nag dafi illiyin dañ koy booleeg roxogu yóbbu ko illiyin wa ma adrak loola xam maa illiyoon mu ne kitaabun téere la marqumun bu ñu bind waaye yashhaduhu dana seede ko almuqarrabuun malaaka yi jege yàlla inal abraara naka way baax ya la fi naimin ñi nga ci xéewal ya alal arayi ki ñooy nekk ca lal ya yanduruuna ñi ngay xool di janoog la nekk ci ñoom taarifu da nga xam mi fii wujooyam seen kanam ya nadrata naimi li nga xam ne mooy natax ak xéewal yusqawna deef na nandal leen min raxiqin ci sàngara maxtumin bu ñu kaste xitaamoo lañ ko kaste miskun misk lay doon wa fi dalika sàngara soo xam ne waxoon nañ ko ci gannaaw du yàqam xel du mandil doomu aadama du tàggoog sagoom te wexul te dafa neex te xasewul dafa xeeñ misk sàngara su mel noonu ku soxla fal yatanafas na xëccu almutanafisun way xëccooyee ca loola te bàyyi sàngara si nga xam ne moo melut noonu wa misaajuhu njaram ma min tasnimin sàngara suusu dañ koy njar ak tasnim nga ne ko xawma ko mu ne aynan sewnde la yashrabu day naan bihaa ci moom almuqarrabuuna ñi jegeñal yàlla loolay tasnim xam ne ajëra moo def nañu bakkaar kaanoo ñooñ nekk nañ ci àddina yataxakkuuna daan ree mina lasina ci ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa iza marro bu ñu romboo bihim ci jullit ña yataxaamasoona ñu yejji leen wa iza nqalaboo bu ñu delloo ila alihim inqalaboo ñu dellu fakkihiin mbiroom ñu nekk di ñu xéewal ñu nekk di way bég wa iza raawhum bu ñu leen gisee qaaloo ñu ne inna haulaay ñii day la daaloona way réer lañ wa maa ursiloo yónnee fu leen alim ci ñoom xaafisina ngeen di way wattu yéen dañ leen a yónni rek ngir ngeen xamle waaye bu leen contrôler kenn fal yow ma tey nag lazina ni nga xam ne amonoo gëm nañ yadhakuuna ñooy ree minal kuffaari ci yéefir yi àllaaxira alal araiki ñoo nekk ca lal ya yanduroona ñu ngay xool yàlla ne hal suwi ba ndax fayeef na keroog al kuffaaru yéefir illa ma kaano lu mooy liñ nekkoon yafaloon di def ko bi maanaam déedéet li ñu doon def rek lañ leen di fay. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct